أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم lii mooy buntu buy jàngale i'tikaaf dafa bokk ci naafile yi nga xam ne dañ ko sopp. baatu bi i'tikaaf ñu ngi koy firi ak taqoo al mulazama lañ koy firi. boo demee ci risaala ibnu abi zayd al xayrawaani noonu la wax daan ne al i'tikaaf min nawaafilil xayr wal uquuf al mulazama nga xam ne kon ak taqoo lañ koy firi. i'tikaaf mi ngi jógee ci al uquuf ci cosaan la dëgg-dëgg, waaye boo xoolee i'tikaaf ci ni mu nekkee mazid nii mi ngi jógee ci i'tikaafun. kon i'tikaaf dafa bokk ci naafile yi te dañoo sopp lu ko def. Yonent sallallahu alayhi wasallam daana ko def, waaye kenn mënu koo def lu dul ne danga woor. Booy i'tikaaf danga war di woor, te it mënoo koo defee ci futul jàkka. te it bis yi ngay i'tikaaf faaw rek danga koy toftale, mënoo ko xaajale. te it ci jàkka dong nga ko mën a defee. moom la Alxuraan di wax wa antum aakifuuna fil masaajid, nga xam ne ci jàkka ji nga sax. bu fekkee danga nekk ci dëkk boo xam ne am na juma ñu fay julli ajuma, kon bu fekkee dangay i'tikaaf dañoo bëgg nga defee ko ci juma ja, ngir bu ajuma jotee nga mën a julli foofu. ndaxte boo nekkee ci jàkka joo xam ne bokkut ak juma ji, julli ajuma jot nga génn dem julli ji, sa i'tikaaf day yàqu. ndax i'tikaaf dañuy aaye ku ci génn. am na yu ñu ci mayee sax xam naa dana ñëw ci kanam incha allah. waaye daal dañoo bëgg bu fekkee bis yi ngay i'tikaaf ajuma bokk na ci, kon nga demee ci juma joo xam ne dañ fay julli ajuma. bu ko defee bul fa ajuma fekkee nga dal ko fa julli, ndax lu dul loolu rek i'tikaaf bi day yàqu. bu fekkee nag bis yi ngay i'tikaaf ajuma bokk ci, kon ba tey mën ko defee ci jàkka, loolu amul jafe-jafe. ba tey bu fekkee ngir imam Malik liñ gën a sopp mooy nga i'tikaaf fukki fan. i'tikaaf mën nga ko def sax benn fan wala ñaari fan mën naa nekk, waaye fekkee ngir imam Malik fukki fan lañ gën a sopp, fukki fan jëm kaw. waaw, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba fukki fan ak juróom yu mujj ci koor gi nga xam ne dañ koy sax ci jàkka ja di fi i'tikaaf. noonu sax bokk na ci li gën. ba tey bu fekkee dangaa nasir i'tikaaf benn fan, ba tey benn fan doo ngay sax jàkka ja, kon benn fan ngay sax. bu fekkee ak guddi nga yéene i'tikaaf nag, faaw da ngay fanaan xëyat suba bañ jant bi so. ndaxte wax nañ la ne i'tikaaf duñ ko defee lu dul na wax wala i'tikaaf illa bi siyaami, nga xam ne du dul na woor, te ak guddi mënee su ko woor. kon bu fekkee dangaa dugg ci guddi gi, faaw da ngay bàyyi bu suba ba jant bi so, nga xam ne koor gi jeex na, nga doog mën a génn. kon noonu lañ koy lijjantee foofu. i'tikaaf ku ci dog te tey ko, sa i'tikaaf day yàqu. waaye boo ko tëyut i'tikaaf yi du yàqu. moom daal da ngay yeggale rek. bu fekkee da nga dog te tëyu ko, dañ daal da nga yeggale rek. waaye fekkee da nga ko tey mooy i'tikaaf day yàqu. bu fekkee da nga cee booloo ak sa soxna, i'tikaaf bi day yàqu. moo xam da nga koo tey wala tëyu ko wala nga fàtte ko, lu mu mën a doon rek faaw moom day yàqu. ci bëccëg gi nag ak ci guddi gi xam nga dafa xaw a wuutee koor tuuti. koor te ne la bëccëg gi mën nga cee bañ a seq ak soxna, waaye guddi gi bu la soobee mën nga seq ak moom, ndax bokku ci koor gi. waaye i'tikaaf moom guddi gi ak suba ñoo ci yemoo. saa boo jot ak soxna, moo xam bi shaklin muta'ammid la aw bi shaklin ghayr muta'ammid, yëpp sa i'tikaaf da yàqu. bu fekkee dangay i'tikaaf ci jàkka, yàlla dogal am tawat ju la gaar, kon dañ naan la mën ngaa pause i'tikaaf bi bàyyi ba tawat ji jeex nga doog a ñëw
te boo ñëwee da ngay continuer maanaam doo fi nekk tàmbaliwaat waaye da ngay continuer. tawat ji bu fekkee woyof na sopp nañ nga toog ko ci jàkka ji waaye bu fekkee moom mënoo koo toog ci jàkka ji ba tey mën ngaa dem ci kër ga toog fa bu ko defee nekk fa bu tawat ji jeexee nga ñëw ci jàkka ji yeggali li nga doon def. moo xam bu fekkee ne sax jigéen la mooy itikaaf deretu mbërëg dog ko kon daa war a dem ci kër ga moom ndax daa war a génn jàkka ji ndax ku mbërëg moom boo demee ci Ibnu Ashir wax nañ ne moom ku mbërëg ak ku wàcce maniyu ak ku gësin waaw ak ku booloo ñooñu dañ leen aaye ñu dugg ci jàkka. boo demee ci saraba Fakihu Dani wax naa ne sax ne la bu fekkoon ne dangay jaar ci bunt bi génnee ci bunt bi sax boobaa dañ la koy aaye. kon ki mbërëg te nekk ci itikaaf daa war a génn jàkka ji moom dem ci kër ga waaw faaw rek loolu war a def moom. waaye ñi bàyyi xel ne ki mbërëg baa mu tawat bu demee ci kër ga faaw dee sàmmonteeg war ma itikaaf ji xam ne woon nañ ko boo itikaaf wuru seq maam wuru booloo kon bu feebaree dem ci kër ga wurtu booloo saa bu fa booloo rek ak soxnaam wala jëkkëram kon itikaafam day yàqu waaye war ma itikaaf bi moom na nga ko war a sàmm na nga ko war a sàmm. ba tey ki nga xam ne dafa tawat dem ci kër ga bu tanee rek day war ci moom mu génn gaaw dem ci jàkka ja waaw bu fa toogee ab diir bu yàgg fi ne itikaaf day yàqu lu mel ne bu tane woon ci guddi gi bàyyi ba xëy suba añ ba noppi doog a dem ci jàkka ja kon itikaaf day yàqu. dañoo bëgg su noppee rek su yàlla teggee tawat jër ba mu yëkk ak tan mu daal dellu ci jàkka ja. kadaalika ak ki mbërëg su deretam dogee rek daa war a génn dem ci jàkka ja. waxoon nañ la ku mbërëg ni muy xamee ne deret ji dog na bu gisee ñaay may ndox mu weex moom di génne ci moom wala mu jël ab morceau wala ab sagar dugal ko ci biir pëyam génnee gisut mu taq dara kooku dañu xam ne kon deretam dog na. saa bu dogee rek daa war a génn moom dem ci jàkka ja continuer i'tikaafam. ba tey kii i'tikaaf dañ naan ko bul génn fi nga i'tikaaf bi te mooy jàkka ji bul fu génn mukk lu dul da nga am aajo maanaam aajo insaan aajo nit mel ne tuur ndox tuur dugub yu demee noonu nga xam ne aajo nit la boobaa may nañ ko mu génn dem defi ko te boobaa sax day am ay charte ndax dañ lay aaye nga génn boo génnee di waxtaan lu ci mel ne boo génnoon di tuur ndox gis kenn nuyu ko nga toog fa taxaw fa di waxtaan boo fa waxtaanee si ndiir rek fi ne i'tikaaf ja da yàqu. ba dañuy aaye nga bàyyi fi gën a jege di dem fi gën a sori dañ la koy aaye mel ni am na salle de bain bu nekk fii nga bàyyi ko dem ca ba ci ginnaaw fii i'tikaaf da yàqu. ba tey bu fekkee day dugg fi muy i'tikaafee bis bi muy dugg sopp nañ mu dugg njëkk jant bi du soo nga xam ne timis ci jàkka ji la koy fekk loolu ba tey loolu lu ñu sopp la. kii i'tikaaf nee nañ du sañ a seeti ku tawat ku mën a doon du ko sañ a seeti saa bu ko seetee rek i'tikaafam day yàqu. xam bu fekkoon lu mel ne ay waajuram la nga xam ne amul ku leen taxaw moom dong moo fa ne waajuram feebar fi ne daa war a génn daa war ci moom ndax àq la daa war a génn dem toppatoo leen waaye dina xam ne saa bu génnee i'tikaafam day yàqu moom saa bu waajuram feebaree te moom kese mu nekk fa maanaam fi ne faaw i'tikaaf yàqu ndax daa war a génn te bu génnee ba tey yi fi yàqu ndax noonu la tëddee. ba tey kii i'tikaaf sañu te jullee néew baa mu bokk ci jullee néew yooyu sañu ko xam ne bu fekkee néew bi ci jàkk ji dañ ko jullee sib nañ muy génn di bokk ak julli gi sib nañ ko waaye bu fekkee ne nag jullee nga ci jàkk ji nga xam ne daa génn carrément jàkk ji ngir bokk julli néew wala mu dem jullee ko kooku moom i'tikaaf da yàqu mot la xam moom mën na da yàqu. ba tey kii i'tikaaf sañu te génn di commerce sañu ko i'tikaaf ba tey boo ci dugg amut sart xam nga sart dara lu mel ne nga ne sama soxla dafa toll diggante saa bu muccee damay génn wutali lu ma koy ngénte mu ngénte doon ci loolu duñ ko nangu i'tikaaf amul benn sart la. waaye ñu bàyyi xel ba tey ne maye nañ kiy i'tikaaf
nekk imaamu jàkka ji loolu moom lu kii la lu dagan la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy itikaaf moo nekkoon imaamu jàkka ji moo ko nekkoon ba tey loolu kon kii la waaye may nañ kuy itikaaf takk soxna may nañ ko takk soxna wala mu takkal keneen soxna ba tey loolu may nañ ko loolu wàññiwul dara ba tey ku itikaaf war a génn dañoo bëgg nga génn ginnaaw bi jant bi sooy xam nañ laa waxoon ne la booy dugg da nga dugg njëkk waxtu jant bi di soo nga xam ne timis sooy lay fekk waaye bii dañuy bëgg nga bàyyi ba timis jot nga jul timis su noppi ba ginnaaw bi jant bi sooy nga doog a génn wala ñu sotti bu fekkee xëy na ci fukki fan yu mujj yi ba ci fan yu mujj yi nga ko def ci koor gi nga xam ne bisu korite maanaam bis bi nga war a génn ak korite ñoo takkoo maanaam boo génnee tey suba la korite boo dañoo sopp kon nga fanaan ci jàkka ja nga xam ne da ngay xëy suba mu nekk korite boo defee xam ne da ngay jógee ci jàkka ja directement dem fa ñuy jullee ba defee nga gisaale foofu mbokk yi saafuwante baalu ak xëy loolu lañ gën a sopp waaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li